de talent. Il s'appelle Baye Mass tey moom moo nekk suñu gan. On va parler de ce li nga xamante ni moom ci lañ ko gën a xamee muy wàllu cover, mais on parlera de son parcours. Boy la nag boo xam ne non seulement il a beaucoup de talent, mais boy bi tax mu gën ma neex mooy dafa waane. est-ce que xam nga ni boy bi sama bopp ñoo bokk koñ. yes loolu. sama waa koñ la. mais Kals. si. tey moom daanaa lañ dalal. non il est bon Fadrine na ko réew mi bàyyi xel. waaw. ndax gone gi dina tojum réew incha allah. ñoo bokk Thiaroye sur Mer. mais ma nuyoo. voilà. Sadiatina. ñi ngi lay nuyu bu baax Penda. maa ngi lay fay di nuyu également suñu mbokk auditeurs. ñu ñuy suivre si 99.4 mais également ñi nga xam ne dañoo safoo di ñu seetaan xam nga King FM télé la. ah oui donc ñu ngi ça seetaan s'écoute et ça se voit. et ça se voit King FM Sénégal di ñu suivre en live ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen big up bu baax a baax te di leen naan juma mubarak à toutes et à tous. merci Penda parti boobu la ñu jagleel wàllu culture dinañ ci ñëw léegi ci li ñu war a développer non seulement dinañ waxtaan ak Baye Mass mais am na entretien boo xam ne seq nga ko ak Fefsi Fefsi nag xam nañ ko moom aussi ci wàllu cover. dinañ ñëw ci lépp lu jëm ci wàllu actualité culturelle agenda bi nga xam ne tamit di nga ñu ko dégtal vers la fin. mais dañuy nuyu suñu gan Baye Mass ñu ngi lay nuyu bu baax am mbégte tey ci ni nga répondre cette invitation sur King FM di la bàyyi nga nuyu waa Sénégal. waaw maa ngi lay jaajëfal sama grand di jaajëfal sama mag bu jigéen bu ñaawul bi di nuyu Sénégal yëpp yi ñuy déglu en plus du ñu gis sur King FM 99.4 di ñaan yàlla Sénégal jàmm yàgg fii di ñaan yàlla ñëpp am jàmm di ñaan yàlla fit yi gën a dal ba lépp li nga xam ne nii moom lañ nekk di dégg jamono bii nii yàlla daaxal ñu ko allahumma amiin mu doon la am solo mais Kals dama bëgg balaa ñuy xuus ci waxtaan bi xam nga da ciy baax gan boo ko amee boo ko dalalee ba noppi ni ko toogal ak jàmm ak salaam da nga koy nag bàyyi moom mu présenté boppam askanu Sénégal ñi nga xamante ni tey jii xamuñu kuy Baye Mass tey jii lan nga leen di wax quand tu te présentes tey jii kan mooy Baye Mass. waaw Baye Mass comme ni ko sama grand waxee sànq nii Baye Mass doomu Thiaroye géej la Thiaroye sur Mer fa la juddoo fa la màggee foofu la yaroo mu nekk koo xam ne dafa juddu rek commencé di way mënul sax fàttali ko exactement kañ la commencé way donc mu bëgg musique nekk di ci évoluer mais bi mu commencé carrière am ak léegi def na 3 ans mu commencé ak ay cover après cover yi mu commencé ak yëfu boppam récemment mu def li nga xam ne nii mooy sant yàlla bi ko Sénégalais yi gën a xamee voilà nekk na lu am solo mais tey jii bu ñu ñëwaat ci à tes débuts ça se voit que musique sa passion la parce que hormis musique bi yow yaa ngi jàng d'ailleurs ban classe nga nekk di def ni son bi terminal voilà yaa ngi def terminal nga nekk classe d'examen comment tu fais pour tey jii boole ñaar yi à savoir jàng ak li nga xamante ni mooy sa passion musique waaw comme lu ñuy wax saa su ne nekkul benn chose bu yomb nekkul benn affaire bu yomb parce que ku ne jàng ne dafa fiir trop surtout nga nekk classe d'examen donc dafa laaj benn concentration bi mais comme lu may wax aussi saa su nekk ma waxoon ko fii tamit que ni tout est question d'organisation boo nekkee xale nga am benn équipe bu nekk ci ginnaaw yaakaar naa mun nga organiser n'importe quoi mun nga def n'importe quoi à condition nga organiser wu donc ñun bu jàng jotee dañuy teg tout ce qui est musique ñu nekk ci école bi maintenant bu musique jotee ñu teg jàng bi ñu ñëw comme tey nga xam ne suba bi nii awma cours donc damay profiter pour def li nga xam ne ni mooy émission yi après suñu nekkee suñu amee cours ñu bàyyi tout ce qui est musique ñu nekk ci li nga xam ne mooy jàng bi d'accord Baye Mass bi ñu lay njëkk a découvrir ci Sénégal da nga doon def li ñuy wax cover mooy di reprendre ay titres yoo xam ne ay titres yu ñu xam la mais li ci particularité bi mooy ni nga ko doon defee moo niceoon lan moo la motiver ba nga doon def loolu waaw d'abord pour indi li nga xam ne ni mooy suñu touche personnelle maanaam pour ñu xam ñu jamono boobu noonu ñu ngi nekk ci musique mais ñu ngi nekkoon suñu ruq di liggéey ñu ñëw gis ne jamono boobu noonu am na ñoo xam ne Sénégal ñëpp ñu ngi leen doon déglu ba tey muy l'exemple de ñi nga xam ne def nañ seeni cover maintenant bi ñu ñëwee jamono boobu noonu bëgguñu woon rek ñëw def suñu li nga xam ne moom lañ mun parce que instant boobu noonu ay xale lañ woon bu baax a baax ñu ngi débuté à l'âge de 17 ans comme nag ay xale lañu woon on s'est dit que ni pourquoi pas ñu jël li nga xam ne nii mooy son jàmbur defaat ko mais indi ci suñu touche personnelle ñu débuté ak ay cover yi débuté ak cover yi ñu def yëpp muy Wally cover yu Youssou Ndour suñu papa débuté noonu la ñu commencé ci li nga xam ne nii mooy cover yi donc c'était pour li nga xam ne nii wane ne ñoom ay ténor lañ ci musique ba pare wane aussi ñu suñu touche personnelle est-ce que tey jii mais comment tu fais pour di def cover yi muy jaar yoon c'est-à-dire bien vrai que wayu jàmbur la ñu nekk ñu way yu nga xam ne yow yaa ko bind mais bu ñuy déglu say cover da nga koy interpréter d'une façon bi nga xamante ni comme genre bu ñu pour qu'il leur file des efforts qu'il ne divise pas pour qu'il ne divise pas changer
bu ñu jëlee exemple bi comme Kals bi mu teg nii nga si say cover ngay faral di reprendre lu ci bëri ay woy Youssou Ndour ak ku mel ni tamit Omar Pène laataa ngay ñëw ci ginnaaw ak way ñoom Wally Seck ak lii choix boobu naka ngay def ba regrouper thèmes yi nga xamante ni dañuy ànd pour mën koo def cover bu dëgër. waa am nañ oreille musicale mooy dañuy déglu musique bu baax a baax dañuy déglu musique lu bari donc bu ñu sentiree suñu bopp ci benn son am nañ li nga xam ne ni mooy lu ñu tegal dinañ ci mën a way en quelque sorte lépp loo xam ne ni beat la bu ñu ko tegalee dinañ ci mën a way yàlla may nañu loolu noonu te am nañ oreille musicale donc dafay fekk juste mu doon son boo xam ne ñun feel nañ ko ba pare bëgg nañ ko mu nekk suñu biir nga xam ne bu ñu ko tegee ci benn instrument ak li nga xam ne ni mooy suñuy li ñu naan caac ci musique ak suñuy riff ak suñuy xam nga façon de chanter et tout day doon benn affaire boo xam ne liggéey la quoi liggéey la en quelque sorte. mais liggéey boobu ñaata temps la lay jël pour nga mën koo def ci ni mu waree. bon yàggul parce que li ma lay wax juste avant ñuy def cover yi ñun bëggoon nañ sound yi ba pare sound yi neexoon nañu donc bu nga xamee ne nii war nañoo lancer wu ci son juste damay jël instrument bi teg woy si après wan équipe bi ñoom ñooy xool bii nice bii lii xam nga après loolu noonu donc mun naa ne du yàgg na yàggul quoi. cover nekk li nga xamante ne jamono ji xew na Kals la preuve ñu bëri tey jii ñu ngi koy adopté donte ni nekk ci américain lañ ko njëkk gisee mu nekk li nga xam day permettre nit ki public bi xam ko mu nekk genre avant première nga ñëw wane sa voix mu nekk li nga xamante ni tamit du bëri trop instrument la preuve ñu bëri jamono ji ñu ngi koy adopté mais dès le départ ki nga xamante ni moo ci gënoon fës bokk na ci ku mel ni Fefsi ci noonu Kals sekk nañu ak moom waxtaan bu noppee ñu teew. maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. alors ñu bëggoon juste nga dellu ci historique gu cover pour ñi nga xamante ni comprendre nañu lan la. bon cover dafa bokk ci musique yi. dafa am ay artistes yoo xamante ne dañuy opter pour di def ay reprises de chansons léegi reprise de chansons yooyu ñuy def di ko interpréter à leur manière loolu moo tudd cover. c'est un phénomène qui est dans le monde entier gars yi ñu bëri xam nañ ko mais Sénégal daanaka gars yi xamuñu ko woon bu baax man ça fait quelques années que je le faisais yàgg na gëj naa ko def nag mais dawoon naa ko def lu bëri j'avais fait plein de chansons de cover te je pense que tey bu ñu xamee turu Fefsi cover yi ñoo tax. mu nekk lu nga xamante ni africain baaxoo ko woon rawatina sénégalais daanaka dañ ko abbaani ci ñi nga xamante ni ñoo di américain ak yu ni mel. boo gisee cover Amérique la gën a fës dafa bokk seen culture en fait et puis ñoom contrairement aux Africains ou aux Sénégalais je peux dire le concept du cover dafa bokk ci musique ñoom dañ ko adapté donc c'est pas un problème pour eux que n'importe qui puisse reprendre n'importe quelle chanson au Sénégal man bi ma koy commencé def j'avais des commentaires comme quoi que waa yow lu tax ngay reprendre son wu jàmbur lu tax doo dem def sa son wu bopp genre yooyu noonu mais bon après je comprenais c'est un truc que les gens ne comprenaient pas encore au Sénégal nit ñi xamuñu ko woon et je vois que maintenant ñu bëri artistes yu bëri ñu ngi koy def daanaka sax ñu bëri avant ñuy dugg carrément ci musique cover la ñu commencé def ba pare jéem a xool seen baat fu mu yem ak lu ñu mën c'est quelque chose boo xam ne ça peut permettre à l'artiste mu liggéey baatam avant muy dugg carrément exactement nit yi xam ko et puis su boobaa mu mën a dugg carrément ci carrière musicale. lan mooy critères yi ngir nga mën a def cover bu nga xamante ni dina jaar yoon. cover daanaka cover sax moo gën a métti nga créer musique bu bees parce que booy def cover le critère c'est que il faut que nga mën a interpréter et puis du ñëpp a mën a interprétation am na ñu bëri ñoo xamante ne dañuy woyaat dañuy defaat la même chose que l'artiste alors que le cover c'est pas que nga woyaat la même chose mais nga indi ci sa touche personnelle nga changer tuuti génn feneen sans pour autant dénaturer woyu jàmbur et que les gens puissent apprécier beneen façon wu même chanson bi par exemple boo reprendre benn son hip-hop nga woy ko mu slow y a des gens yoo xamante ne ñoom dañu déglu hip-hop mais version bi ngay def ci son boobu noonu ils pourront écouter la même chanson sous un autre angle bëgg ko di ko kiyaat alors que bu nekkoon hip-hop duñ ko déglu et puis c'est comme ça en fait. mais pour ñi nga xamante ni dañ koy def mais mun naan duñ ko réussir bu baax a baax lan mooy doon conseil wala message bi nga xam ne dinañ ko jox. alors pour am facilité wu def cover je pense que la meilleure façon c'est d'apprendre la musique wala nga am ay notions musicales parce que ça va te permettre de pouvoir interpréter jël wuy jàmbur def ko différemment bañ a changer le concept de la chanson je pense que boo amee ay notions musicales ci lay gën a yomb donc le conseil que je donne aux gens qui veulent faire des covers c'est d'aller apprendre la musique d'aller au minimum apprendre un instrument comme ça dina gën a facile ci ñoom. La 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 Fefsi la hey lépp lu ma am ak ku mu doon yeah chéri boy yaa ma ko gënal li may liggéey bés bu neex di ci sonn ci lu baax lépp yaay borom
alors loolu mooy entretien bi ñu seq ak Fefsi Penda Badji moo ko seeti woon ñu waxtaan ci wàllu cover je pense qu'il a souligné des points très importants ci wax ji mooy looy def cover aussi il faut marquer toute une différence de son original bi et puis apprendre la musique c'est important peut-être balaa ma lay delloo kàddu gi commentaire ci li Fefsi wax Baye Mass. waa je pense qu'il a tout dit ah wax na lépp parce que bu fekkee da ngay def cover ba pare reprendre même chose bi artiste bi def jaru ko woon te comme lu mu wax mën nga jël benn son hip hop comme man ni ma débuté dama jël li nga xam ne mooy son hip hop muy son Dip reprendre ko mais juste pour convaincre wala pour jox son bi ñeneen ñi nga xam ne ni ñoom du ñu déglu rap wala du ñu déglu style musique boobu noonu comme ça ñoom ñu am accès ci parole beneen version voilà loolu kese la quoi pour jéem a am beneen version aussi jàng bi je pense wax na ko ci nga am ay notion musicale loolu ci la parce que musique foo la mais kenn du ko foowee boo koy def li gën je pense mooy nga dem nga am ci ay même boo ko jàngul nga am ci ay notion nga laaj ci ay nit ñu wax la ci ñoo xam ne ni am nañ ci xam-xam bu baax comme ça yow di nga ci mën a dem ak xel bu dal quoi. man sooy wax nii damay am envie déglu la nga way dama bëgg ñu tàngal voice bi tuuti benn affaire bu ndaw rek. suba teel ba muy bari lee ñii di delloo seen paranteer ngir bañ a xaar li xew feneen ni woo yaama ku la seetlu woon. Ça c'est fort. C'est trop c'est fort. très fort. J'apprécie beaucoup hein. Il a une très belle voix Baye Mass et puis il est très talentueux moom la ñu dalal tey ci suba si ci jotaay bi nga xam ne mooy pàcc culture bi ci 9-11 Penda. mais man Kals sa sànq da nga wax lu am solo. parce que Fefsi wax na ko ci biir entretien bi mu ne jàng musique dafa am solo. c'est-à-dire day rejoindre li ñu Thione Seck mu sonox benn jour. ba ñu demee def ak mooy émission. loo am talent jàng bi da ciy am solo. Baye Mass jamono ji mu toll ci jàng école. je sais pas ndax yaa ngi koy mun a di boole tuuti ak di jàng ay cours musical mais tamit di jàng instrument parce que Fefsi wax na ko sax ngay def cover wala même su fekkee plus tard defoo cover da ciy baax artiste nga mun a utiliser benn instrument. tey jii Baye Mass fan la toll ci loolu. waa dina ci baax torop artiste bi moom mën a utiliser benn instrument mais je pense weesagul. Mass 19 ans rek la am. macha allah te yaakaar naa xam na loo. xam mais yaa ngi bëgg a rey grand yi. c'est 19 ans yi. mais grand yi am na ñu muy bëgg a rey. c'est que xam nga grand yi dañ buñ fi jógee ñun ñoo fi war a nekk donc il faut xale yi def dara ci seen bopp def dara ci seen biir avant grand yi di fi jógee comme lu ma doon wax aussi Mass xale la mais am na benn affaire bu mu am quoi ci musique mu ngi jàng musique mu ngi foofu tamit bëggoon naa doguma la c'est pour ne pas te couper mais bëggoon naa la laaj parce que dafa nekk question bu nekk sama bopp bon xam naa fi nga jógee Caaroy ku ko wax ay ndaanaan yàgg nañ fa quand tu as une belle voix man du ma jaaxal parce que dëkk boo xam ne ay maxu lébu gi fa la ñu dëkk boo xam ne Asmalik fa la bàyyeekoo dëkk boo xam ne ay ndaanaan ci wàllu musique fa la ñu jógee soo ñëwee bëgg a woy man du ma bett mais naka ngay liggéeyee ak ce staff je vois ton manager il est super déterminé sama gain la sama xuloo waale la sax d'ailleurs comprendre donc je vois que vous êtes tellement déterminé ci liggéey bi à chaque fois yéen a ngi jéem a teg ay jéego naka ngay liggéeyee ak gars yi parce que xam naa ni bu dee expérience ñoo la ko ëpp ay mag la ñu ci yow mais naka ngeen di liggéeyee pour s'organiser de telle sorte que nit ñi di mën a découvrir li ngeen di def. waaw pour def ci benn kii bu ndaw Mass mooy moom la ñuy jox beat bi. Mass tëggul beat mënugul tëgg beat. mais bu ñu ko joxee li nga xam ne ni mooy instrument bi moom mooy tëjoo ak instrument bi liggéey ci def ci li nga xam ne ni moom la ci bëgg a def après comme je peux citer l'exemple de sama papa bi nga wax muy maxule bu gi mu daw peut-être dem wan ko mu xool indi ci xalaatam bu génnee comme Asmalik mi nga wax sànq aussi moom aussi mu nekk koo xam ne ku may jàppale ci musique la bari na fi grand indi sama grand indi bari na ñoo xam ne ñu ngi Caaroy nekk ay ténor ci musique kenn ku ci nekk dinaa daw gis la nga wan ma ci wala boog ne la lii laa defar nga wan ma ci indi ci sa xalaat ma changer voilà après loolu noonu ma wan li nga xam ne ni mooy équipe bi ñoom aussi bu ñu joxee seen feu vert ñu dugal koy studio je pense mais ñu gis ni Baye Mass da nga maanaam yow sa musique dafa yaatu tey jii sa cover yi da ngay def rap da ngay def leneen diversité musicale boobu noonu naka la ñëwee ci yow ak tamit naka ngay def ba mun a tey jii fu ñu la woo rek nga ful foofu. waaw mais loolu mooy artiste je pense parce que artiste moom war a mën a jël ban def ko or en quelque sorte
te loolu la quoi mooy nga jël li nga xam ne nii peut-être. yow gars yi ñun bàyyi rek nañ Caaroy lañ jógee booy bi bu wax ak yow dee ko déglu dee ko déglu. loolu la quoi transformation boobu noonu c'est juste pour montrer que ce n'est pas pour exagération mais bon pour montrer que ni artiste dafa war a mën transformation. jël lu kenn soxlawul. wala boog jël lu nekk ci mbalit bi mu transformer ko. ba nit yi bëgg ko ba nit yi di ko xëccoo loolu la. moo tax aussi suñu cover comme li Fef si wax bëggoon nañ préparer suñu voix ci cover yi looloo tax ñu def li nga xam ne ni mooy diversité musicale boobu noonu am ci dugg fu nekk pour après ñu mën a am benn notion wala am ay benn début boo xam ne li ñuy xaar dinañ ko mën a def ak xel bu daal. ci dama bëgg ñu dem service commercial pour publicité mais dafa am benn titre boo xam ne. même su ma doon bëggaat ni ma la jox mënuma ko jox keneen tuñ la ne la baal ma yeesal sama njëkkal gisuma keneen tuñ la ne la baal ma nga ne moo du nekk instant mbëggeel la xol bi ki ci nekk xam nga ni yow la dama soxla nga baal ma li ñuy bëri yow rek laa ci xool yi te yaa ngeeg sama xol dem nga bàyyi ma moo ma tàddi jooyi ndax yaa ma xamal loo même su ma doon bëggaat lii ma la jox mënu ma ko jox keneen wallaay tooñ la ne la baal ma yeesal sama njëgal gisuma keneen xale bi le baal ma gone gi le baal ma son bi est-ce que du ma ko remix. waaw xale bi le baal ma gone gi le baal ma xam naa ni man la wal batiku suku toog ne la baal ma gisuma nga baal ma def ma sa coonte nga nekk sama jaaga la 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 lee xamal ni yow la nga mën ne xool bi yaa ci ne man de mën naa ba lay waajo woon ginnaaw bul ma sori di ma wéetal man yow laa mi xale bi jaanam nga ma guddi yee bëccëg yaa ngi niroo ci ma même su ma doon bëggaat li ma la jox ma ko jox keneen tooñ la ne la baal ma yeesal sama njëgal gisuma keneen Baye Mass am ngay enveloppe yu bari fii. waaw non je te promets. gone gi ne baal ma xale bi ne baal ma alors ça c'est un véritable talent boo koy déglu muy way da ngay xam ni dafa am talent bu ko yàlla may xale la mais nag am nañu yaakaar bu baax ci moom dañu porter espoir bu rëy ci yow ndax talent bi nga xam ne am nga ko et ce que j'apprécie beaucoup chez toi mooy yar bi ak dal bi te loolu dafa am solo Penda. c'est important ça se voit que ni ñi nga xamante ni ñoo di staffam ñi ngi kiy jouer rôle bu am solo parce que tamit étant jeune mu mun a communication macha allah la fa ma ko donc loolu moom c'est pas donné à tout le monde gis nañ fi ay artistes yu mag yu nga xamante ni bu ñu toogee waxtaan bu ay keccax lañ lay wax waaw mais ça se voit que li nga wax rek sànq Kaz am na solo booy Caaroy la et c'est important mais maintenant bu ñu ñëwaatee ci sa carrière ak talent bi nga am macha allah nga nekk sët ci Ndiaga Mbaye su ma juumulee wala mu doon référence ci yow bokk Arkeli tamit di référence ci yow est-ce que tey jii nga tànn ñaan ñu mag ci wàllu musique mu ñu doon sa référence taxul à chaque fois mu lay motiver ba ngay mun di way fu nga xamante ni xëj na sa ay tollu fa. bu baax yaakaar naa ñoom samay source d'inspiration lañ. aussi ñoo may motiver ah. bari na tamit loo xam ne ku ne Caaroy laa dëkk donc bari na loo xam ne donte xale laa maa ngi koy gis ci fi ma dëkk muy sama gox parce que Caaroy banlieue la bari na donc à travers ce genre de choses moo tax ma viser loin mënoon naa ñëw donte dinaa déglu yenn artistes yi dinaa ko déglu à travers li nga xam ne ni mooy musique mbedd yi comme des fois ma dox ba mu dal sama nopp mais pour ma tànn ki nga xam ne nii mooy Ndiaga Mbaye Arkeli Youssou Ndour ñooñu noonu may déglu Assane Boub El Hadj Diouf ñooñu noonu ma nekk di déglu surtout Ndiaga Mbaye
juste dama leen a bëgg rejoindre ci monde musical bi ñu nekkoon. parce que man su may déglu Ndiaga Mbaye pour ma bind sax il faut ma dem déglu benn son ba pare. ba doo mosal dara ci Ndiaga Mbaye ma xool. waaw. musliyi man dama noo sakit dootul wuto Maodo bilaay dootul wuto Maodo kenn jooyatul baayam. Kadi dina la may 1 million. li ñetti Abdou la boobooy ñetti Abdou. waaw boobooy ñetti Abdou. mais booy yow. macha allah doxalal. surtout mooy continuer ci li ma doon wax donc dafa am benn monde boo xam ne nii moom su ma koy déglu dafa ma fay plonger. te artiste boo keppee li nga xam ne nii moo lay jox inspiration. bul ko bàyyi da nga koy continuer. donc looloo tax ma nekk di ko déglu bu baax a baax aussi tamit pour rejoindre ñoom fi nga xam ne ni fa seen voix nekk parce que Ndiaga Mbaye buy way loolu beneen affaire la mais tey ji bu ñu génnee carrément ci cover yi parce que su fekkee juumuma instant bi da nga stand by cover yi mais su fekkee ni moo la lancé nga bëgg dëkk ma li nga xamante ni mooy sa carrière way li nga xamante ni mooy say propre texte loolu tey ji pourquoi nga soudainement nga jëg saa jël boobu décision donte nag ñu bari ci cover la nga xamee. waaw du ma ne sax cover lu ñu bàyyi la mais lu ñu stand by la comme ni nga ko waxee ba ci kanam. mais instant boobu noonu dafa fekk ñuy jot demande yu bari defal seefu bopp. xanaa cover rek nga mën comme li fef si doon wax sànq. waaw looloo tax ñu indi li nga xam ne nii ñun moom la ñu mëne te bi ñu indee baal ma moom la gars yi gën a bëgg que cover yi ñu def yëpp. bi ñu indee sant yàlla moom la Sénégalais yi gën a bëgg que cover yi ñu def yëpp. pour montrer que ni li nga xam ne mooy suñu talent. li nga xam ne moo nekk si ñun mooy suñu chose personnelle loolu noonu mooy gën a toucher Sénégalais yi te incha allah li war a ñëw dina ko confirmer. donc am na looy wàcc. am na lu garaaw lu ñuy wàcc lu rëy. Kadi sànq dañ ñoo waxoon ni dañ ñuy wax lan nga dund ci Balma bi. man balaa may sori man personnellement damaa dañ kumpa te bëgg naa xam yow Balma boobu noonu lan la def. non Balma dama gis ñu ci régler seen problème benn ci Cheikh Faye mi toog. Cheikh Faye gisaan na la ko. gars yi régler nañ seen problème parce que déggoo li ma la wax léegi nee naa la booy bi wax na waxu xale la mais waxul waxu xale. Cheikh Faye jiñante les paroles sont tellement fortes. yéen a ngi koy jiñante. waaw xam nga rek musique day lijjanti ay problème. yes musique lijjanti na sax guerre. fay na sax guerre waaw je te promets. mais à chaque fois tamit say titres di nekk ay hit mais tamit nga nekk xale réseaux sociaux bu ñu xoolee ci internet bi ak vidéo yi ngay posté sur YouTube macha allah da nga ci am ay vues yu nga xamante ni waaw day xaw a macha allah daal tey ji say vidéo say choix ci say vidéo te day nekk ay vidéo yu simple yu nga xamante ni da ngay ñëw taxaw way li ngay way après mu jeex mais day nekk li nga xam ne gars yi dañu koy like. waa d'abord peut-être talent bi la ba pare. bu weesoo loolu noonu ñaanu way jur bu weesoo loolu noonu liggéey la je pense secret bi ñett yooyu noonu kese la yàlla may nañu am nañ don ba pare donc suñuy wayjur ñaanal nañ ñu ba pare ñoo ngi liggéey donc je pense lépp loo xam ne ni ñu ngi koy def bu ñu ko génnewee sénégalais yi war nañ ko bëgg te li ñu naan montre yu baax ñoo bokk heure sénégalais yi wayuñu de mais dofuñu boo leen génnelee li nga xam ne ni convaincre na seen nopp ñoom dañ koy ay nopp garmi lañ yore de mais tey ji ban gis-gis nga am ci musique bi Baye Mass mu ngi avancé wul lan moo ci des lan moo ci lajj ba tax tey ji bu ñu ko jubboontee xëy na musique bi mun a yegg fu kawe waaw mais nañu jàng je pense man su may wax moom ci musique je suis mal placé pour wax ci musique parce que xale laa mais su may wax ci musique je pense mun naa waxal ñi nga xam ne ñoom laa maasel sama xarit yi nga xam ne ñoom laa maasel sama frère yi nga xam ne ñoom laa maasel te ñu nekk ci musique nañu jàng quoi te instant bi ñu bañ a wut xaalis ci musique ñu bañ a def musique ndax xaalis ñu bañ a def musique ndax buzz parce que je pense boo dee da ngay def musique ndax buzz bu buzz bi ñëwee yow di nga arrêté bu dee da nga koy def na xaalis. buzz bi yóbbaale la benn yoon. voilà bu dee da nga koy def na xaalis yenn yi dina tax nga def yenn yi te il faut le dire ay pour ñi nga xam ne ay jullit lañ. ay doomu jullit lañ pour ñi nga xam ne ay chrétien lañ tamit ñu xam loolu noonu ñu xam ne ngor kese moo baax moo wóor ci nit dafa am benn da ngay sourcé wu ba pare. nga am li nga xam ne nii mooy base nga jug ak moom donc nañu liggéey ñu jàng musique ñu bàyyi naxante bi. am taxawaay bu dëgër. voilà ñu am benn taxawaay bu dëgër ba pare pour musique Sénégal nag je pense mu ngi avancé parce que bu artiste dawalee oto 90 millions te musique moo ko jox loolu musique buy avancé la. am na ci yenn pays yoo xam ne seen musique mayu leen loolu noonu donc musique buy avancé la mais je pense des na par rapport ak yeneen dëkk yi. des na bu baax a baax mais exemple sama génération gis naa ne bari na fi ñoo xam ne peut-être man am naa yaakaar ne fi nga xam ne nii fa laa bëgg musique Sénégal yegg fa mun nañ ko fa yóbbu. alors Kals man personnellement man dama am benn coup de cœur ci way yu mu def yëpp te yoo xam nga ci dara Kals mi sant naa yàlla bi parce que même parfois boo ko tegee da nga naan Penda Badji laa ci may dédicace donc mu nekk way bu nga xamante ni instant bi moom nga mujjee génnee mais dafa def buzz ñëpp di ko reprendre way bi tamit am fu mu toll mais tamit ci texte bi mu am sens trop pourquoi sant yàlla.
waaw sant yàlla parce que daf ñu def ay xale ba pare am lu ñu may am ñoo xam ne ni ñu bari peut-être du ma wax ne am nañ dara mais ñu bari li ñu am bu ñu sañoon am ko te amuñu ko te ñooñu mag te dañuy woy comme ñun donc sant yàlla ci loolu noonu sant yàlla aussi ci lim ñu booleeg benn équipe parce que man dama débuté sama musique rek am ay magu jëmm comme li Kalz wax sànq ay magu jëmm yu bàyyi seen yitte di ma jàppale ñoo xam ne nii mënoon nañoo sax rester ci monde musique bi kese quoi ñu ne booy bi comme way lañ séq ak yow dañuy rester ci way bi mais lépp loo xam ne nii maas la ñoom la quoi lépp lu maas yor ñoom la lépp lu maas am ñoom la donc sant yàlla ci loolu noonu sant yàlla ci lu mu ma booleeg nit yu baax sant yàlla ci lu mu ma defal loolu tax sant yàlla quoi donc juste li nekk suñu xol ci mbégte moom la ñu déversé ci li nga xam ne mooy papier yi moom la ñu way. d'accord balaa ñuy dellu soit ak yow Baye Mass pour jeexal interview bi damay retourner ci Penda Badji. Penda on va parler rapidement de tout ce qui est actualité culturelle. ci kanam dina ñëw ci agenda bi mais ñu tàmbaleeg actualité bi. am na ay xew-xew yoo xam ne noté nañ ko ci wàllu culture. ci wàllu culture bu baax a baax muy la maison de la culture Douta Seck ni ki nag talaata yemoo ko ñetti fan ci weeru mars at 2020 daal dinay lancer résidence internationale de création cinématographique muy réunir toll ci 30 jeunes. désirant apprendre à réaliser des courts-métrages de fiction après bu ñu sukkandikoo ci site bi nga xamante ni moo di APS moom moo ko fësal mu nekk rek deuxième édition bi nga xamante ni ñu ngi ko prévoir nag yóbbu ko ba 28 mars mu am pour thème nag la femme vue sous l'angle de ses conditions de vie et les violences qu'elle subit. Le ministre des forces armées maître Sidiki Kaba nag Kalz dafa offrir ab enveloppe bu toll ci juróomi million suñuy koppar daal di koy jagleel mutuelle des artistes de la région de Tambacounda mu nekk ab mbir bu am solo ndaxte dina leen tax rek ba ñu mun a jël en charge seen cotisation annuelle lu toll ci 5000 artistes nag war cee war a mun a bénéficier wu foofee ca région bu Tambacounda le réalisateur plutôt Mamadou Dia dafa génne ab film tuddee ko Baamu Nafi jeudi yam ko ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru février ci bi de film nag réalisateur bi di raconter l'histoire d'une querelle entre deux frères maanaam coow li nga xamante ni dox na ci diggante ñaari mag ak rakk ca jamono ji nga xamante ni nag seen dëkk dafa am ab menace bu nga xamante ni moom moo fa amoon bu ñu sukkandikoo ba tey ci site bi di APS ñoom ñoo fësal bi lépp xibaar clap de fin pour 4e édition du festival Film Femme Afrique ni ki ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weer février la jeex fii ci Dakar nag la jeex waaye nag jot nañ ci nag fësal toll ki une 60aine de films jot nañ ko projeté ci Dakar ak it ci banlieue bi ci fàttali nag du 2 au 7 mars festival bi dina am maanaam dañ koy wëyal ci lu toll ci juróom-ñetti ville yu nekk file ci Sénégal moo xam Fatick Kaffrine Kaolack Louga Rufisque Saint-Louis Thiès ak it Ziguinchor Kalz li moo fi gënoon fës ci actualité bi wàllub agenda nag li ci gën a fës di 11e édition du festival Miroir international de Dakar Plateau vendredi tey 6 mars lay am boori 17h te musée Théodore Mondo vernissage de l'exposition dina am nañ ci toftal ab concert maanaam day am vernissage après mu am concert ak beneen caravane culturelle bi nga xam dina am les jours à venir les éditions Moukat de l'artiste plasticien Sia Diallo di organiser ab cérémonie de présentation et de dédicace de commune condition loolu la œuvre tudd mu nekk ab publication bi nga xam day regrouper ñaari récits de là où je suis et ma lettre demain samedi nag lay am yam ak juróom-ñaari fan ci weeru mars à partir de 16h à la Galerie nationale d'art deuxième édition du salon international de l'artisanat de Dakar 2020 war a am du 5 au 10 mars 2020 au centre des expositions de Diamniadio. L'artisanat, facteur de création d'emplois et de génération de revenus. waaye Kalz balaa ñu gën a sori ci agenda bi reste à préciser que ni yenn événement yu bëri instant bi dañ ko arrêté parce que virus bi ñu dégg Sénégal moo tax lëmbee na daal donc loolu moo lëmbee réew moo tax bëri na événement yu nga xam annoncé woon nañ ko mais dañ ko mujjee annulé donc loolu tamit da ciy baax ñu daal di koy muñ souligner boobu parenthèse mais terewul am na événement yu nga xam ne ñu ngi woy di am lu ci mel ni la librairie Didactica ñoom dañuy abriter demain samedi 7 mars à 10h une cérémonie de dédicace du roman Destin croisé de Marième Dir, auteure sénégalaise résidant en France. Dans ce roman nag l'auteur relate l'histoire d'un couple Nina et Mar séparés 4 ans auparavant. Papis Djandi présente son premier album au public ce samedi 7 mars à 17h au Métis Jazz de Ngor. Interview lay am, séance d'écoute, mini-concert, vente et dédicace du CD 8 mars 2020 célébrons la femme avec le collectif des plasticiennes du Sénégal. ñaa ko ni sa ak suñu invité avant ñu jeexal dinañ dikkaat ci journée bi nga xamante ni moo di 8 mars ñu jagleel ko bépp soxna si àdduna wër nga képp exposition nag lay doon ak
ak panel thème bi nag di femme artiste aujourd'hui dina am 9h30 jàpp 16h ca village des arts Dago Anne Fort B ca Mariste 11e édition du festival Miroir international de Dakar Plateau. Je pense que ni loolu waxoon naa ko mais agenda bi dañ koy tëjee ak Dakar Color Show festival musical culturel 3-4 avril loolu nag ñëw. maa nga ci biir. mais yaa ngi ci biir. sama benn copain moo ko organisé. kon ñoo ci àndati comme dab rek ak le 3 ak le 4. le 3 ak le 4 avril. voilà donc Djeba dafay nekk. ak oui y aura Djeba ak Edmond Flo je pense. waaw dañuy dem waaw ñun ñaar le 3 bi dañuy dem foofu parce que day am ay feux d'artifice un spectacle avec les DJ. et puis le lendemain nag ñu doog a taal couleur yi vert jaune rouge. oui loolu. léegi loolu ca place du souvenir lay amee waaw loolu am na solo. dama lay yóbbu. incha allah jeex na alors balaa ñuy jeexal ak Baye Mass exceptionnellement tey je veux faire parler son manager bu fekkee mën na toog de l'autre côté pour non demal rek dama lay wax lu exceptionnellement non toogal rek parce que ñi ngi lay gis déjà voilà toogal rek ñu wax tuuti. On va parler rapidement parce que il est important de parler aussi de son encadrement. bi nga xamante ni Baye Mass am na ko jëlal casque bi copain. voilà jëlal casque bi je veux juste parler sur perspective yi parce que c'est un artiste boo xam ne ñi koy xaar dafa bari ku ci ne ñu ngi naan non est-ce que Baye Mass album lay génne est-ce que ce sera une mixtape est-ce que EP quels sont les projets yi nga xam ne peut-être mi ngi en tête est-ce que beneen précision bi ma bëggoon laajte aussi Baye Mass est-ce que il a signé un label wala vous travaillez ak seen indépendance bopp salaamaaleykum. bon maaleykum salaam Kalz. maa ngi lay nuyu bu baax fii la bëggee sama xulóowaale maa ngi lay bëggee bu baax et félicitations pour le travail bi ngeen nekk di defal Baye Mass question bi mooy lan ngeen di waajal pour Baye Mass. ba actuellement li ñu mën a wax. mooy que ñu ngi préparer benn vidéo incha allah. pour bientôt. incha allah quoi dans peu de temps. et dina nekk benn vidéo aussi boo xam ne ni Sénégal dinañ gën a nangu incha allah quoi. d'accord lan ngeen di liggéey est-ce que vous travaillez sur un projet d'album parce que d'habitude artiste bu nekk am nga sa je peux dire sa feuille de route. Tu peux travailler sur un album sur un projet wala di liggéey rek. pour xool ëllëg lan nga koy def exactement ci ban objectif ngeen nekk. bon gars yi dañoo wax ne vu que ne Mass xale la. donc jarul yàkkamti quoi. d'autant plus mu ngi nekk ci classe d'examen di def terminal. bac bi. voilà si côté boobu la ñu gën a focus quoi. vous êtes plus ci ay single pour le moment. ay single pour le moment et aussi ñu ngi nekk si benn label bi ñu naan Néegu Rap. waaw pour l'instant donc Néegu Rap la nekk en tant qu'artiste. c'est important mais merci beaucoup nuyul ñu waa Thiaroye bu baax. ñi ngi xaar ay spectacle Baye Mass aussi. ñu ngi koy dégg aussi quoi waa TEN bi. waa TEN bi international mais balaa muy dem Kalz mën na joxe numéro. pour ñi nga xamante ni peut-être un contact ñu bëgg a jokkoo ak Baye Mass. waaw dañuy jël 77. waaw 266. 266. 69. 69. 47. 47 266. 69. 47 yow la ñuy jot ah. waaw ma lay jot voilà yow la ñuy jot et puis yow dama lay invité semaine prochaine damay invité Baye Mass RFM. comme ça ngeen ñëw foofu damay ñëw ñu yaatal defaat beneen live foofu incha allah pour gën a découvrir cet artiste parce qu'il a beaucoup de talent. di ci nuyu grand yi nga xam ne ñoom it ñi ngi déglu en tout cas kontaan nañu lool Mass ci wuyu si bi ñu wuyu si tey. Penda moom moo nekkoon suñu invité tey. mais Kalz dañoo dëkkmal nag 8 mars. waaw donc ñu koy def dimanche. mënuñu fay toog ba jóg dem. te duñu sargal suñu jigéen yu baax yi. Baye Mass tey ji tamit di woykat. tey ji ban gis-gis la ci am ak tamit lan la. bëgg naa nga sargal leen nag woyal ma leen tuuti sax. waaw mais yaakaar naa ak vidéo bi war a génn ak son bi jarul sax ñuy woyal jigéen ñi parce que jigéen moom man su may wax si jigéen je pense sama yaay laay xalaat quoi kenn xalaatee feneen tamit ñoom mérité nañ voilà mérité nañ tout ce qui est de bon tout lépp loo xam ne ni baax na ci àdduna bi je pense ñoom ñoo ko gën a mérité donc yàlla na leen fii yàlla bàyyi pour jigéen ñëpp yàlla defal leen jàmm yàlla defal leen lépp loo xam ne ni bëgg nañ ko man franchement personnellement samay xarit lañ ñoom sax laa ñoom laa gën a xaritool que góor ñi donc lii ñëw ñoom ñoo ko moom xaritoo nga ak ñu baax waaw ñu jar a xaritoo mais lan la ñuy may nag Kalz balaa ñu tàgg mais Kalz sama kurkër bi ñëwoo ci dara nag dama ci ñëwaat nattu du wees te du lu bees jéem a jàpp ci jàng dëgg du suufe xoli nañ ko boole wàccoo sa ànd benn yoon waliyaanoo ñaanal naa la waaw ci bind mu suufe ndax bindu ndaw la ci laa jàkkaarloog yow di la wax dëgg yow sama mënga waaye dëgg du suufe dëgg du ndaw dëgg amul moroom bu jugee ci xolu boroomam
baal ma yem foofu puisque son bi dafa war a génn. mais Kals ndax Baye Mass ndax mën nañ xaar ay featuring laataa ñuy tàggoo. parce que gis nañ nga am relation yu rafet ak yenn artistes yu mel ni Dip ak kii di Sidi Diop. man sa featuring ak Wally Seck laay xaar. waaw lu neex ngay am. waaw mais munul ñàkk mais tamit il faut le dire grand yi ci kaw. grand yi ci ñoom ñoo ñu mën a tàllal loxo. parce que toll nañ foo xam ne nekkuñu ñoo xam ne ils sont accessibles. yombu ñoo c'est-à-dire du doon leen bëgg a gis rek gis leen. donc ñoom xam nañ li nga xam ne nii mooy lu baax xam nañ li nga xam ne nii mooy musique bu baax bi. nañu xool man personnellement buñ ma ciblé mais nañu déglu ñi nga xam ne ñoo fi ay xale. ñu jël ñi nga xam ne ñoom lañ mën a may chance te gis nañ ci ñooñu talent ñu teg leen loxo xam naa bu fekkee ñooñu la ñuy xool man dinaa bokk si ñi ñuy teg loxo. muy benn pour côté artistes yi Dip sama grand la moom laa débuté Kovam bi may commencé mu apprécier woo ma invité ma ci concert am def ak man live c'était pas évident. donc sama grand la ba tey saa yu ma defee son daf koy déglu ba pare xam nga. indi ci li nga xam ne mooy xalaatam. Sidi Diop fekk naa ko 5 ñu wayandoo mu may ma xaalis bu bari donc ay grand yoo xam ne ni ay grand yu cool lañ franchement parler ñu si bari samay grand lañ aussi merci beaucoup ci li nga xamante ne ñu ngi koy def. mais ci album bi am nga ay projet même su fekkee ñëwuñu envers yow am nga ay projet def ay featuring. waaw bu baax a baax am naa ay projet ciblé naa ay artistes yoo xam ne xalaat naa ay featuring ak ñoom ay son yoo xam ne sax mun naa ne pare na ba ma teg ko ba pare. donc juste bu ñu demee ba war ko def juste dañ leen di demander bu ñu ko accepter ñu def ko pour sound bii nii du defuma ko ak artiste mais def naa ko ak sama papa Bekaay Mbaye. sound bi war a génn nii donc am na ci def nga ko père bu neex. waaw père nañ ko fi ci sama mu toj fi paa bu neex a ngi noonu. waaw mu doon ki disponible aussi juste dañ ko wax mu accepter ko aussi waxtaanal ñu yokku ñu bu baax a baax ñaanal ñu. donc merci beaucoup encore une fois Père Bekaay ci li nga xamante ne nii def na ko pour ñun. jërëjëf man damay nuyu Sam production bi nekk Thiaroye. waaw Sam pour dégg ne naa pas day tëgg benn lamb le 4 avril. le 4 avril aussi pour ne pas l'oublier pour ñu bañ ko fàtte. Sam koo xam ne ni ku jàppale Baye Mass la. ku jàppale Baye Mass la franchement lépp loo xam ne ni dañ koy def daf ci dugal loxoom. Sam production voilà bari na ak ñoo xam ne ni ñoo ngi Thiaroye bari na monsieur le maire Thiaroye sur Mer bari na ñoo xam ne ni ñoo ngi Thiaroye dañuy jàppale Baye Mass bu baax a baax groupe ten bi. nekk ñoo xam ne ni dama leen di fréquenter Mass foofu noonu lay nekk bu deful dara. général waa teen bi voilà ñoom général Mbor ñoom ñëpp su ma limee damay juum grand maxu et tout. su ma limee damay juum dañuy nekk ñoo xam ne ni franchement. dañuy teg Baye Mass loxo. donc Sam production dafa am benn combat bu muy tëgg bu mag. boo xam ne mu ngi koy tëgg le 4 avril ci arène nationale bi. man dama bokk ci invité d'honneur yi ak ñi muy sargal ci lamb jooju le 4. donc maa ngi koy nuyu bu baax di ko béggee. di ko nuyu ak waa Thiaroye yëpp. merci beaucoup Baye Mass. Penda peut-être. avant question bi dama fàtte benn événement muy Kan Diallo Welma. samedi suba dafa am benn spectacle bu muy def Dizzy Bar King Fat Palace à partir de 20h à 0h donc mu nekk soirée bi nga xam ne ko jagleel soxna yi ngir waajal 8 mars bi nga xamante ni ñu ngi koy dëgmal donc mu nekk soirée bu nar a am solo ak Kan Diallo Welma. jërëjëf merci beaucoup Kan Diallo ce sera demain jotaay bi mat na sëkk Penda. mat na sëkk j'espère que ni kontaan nga tey ci gan gi ma la indil mu nekk xale bi nga xamante ni yéen a bokk koñ mais tamit nañ ko bàyyi xel parce que talent rek moom mooy fay. donc boo amee talent mun nga bokk plateau bu nekk mun nga bokk ak ndaanaan yu nekk. parce que xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak ay loxoom set na te mën naa bokk ak man gis nga macha allah donc ñu koy souhaiter bon vent mais balaa ñuy tàggaloo ak moom man dama bëgg sama coup de cœur bi mu wayal ma ci. dina la ko wayal dama koy teg sax mu wayal la ko Mass lan mooy sa dernier mot. Magui tamit Magui Coulibaly dafa bëgg woy boobu. Magui ñu ngi koy nuyu. dernier mot mooy di la jaajëfal sama grand. merci kontaan naa torop ci invitation bi. ak sama mag bu jigéen bi. di jaajëfal 14 fans club yi Baye Mass am. parce que région bu ci nekk Baye Mass am na fa fans club. boo xam ne am nañ benn groupe WhatsApp. ba pare di fa présent ba man affaire yi daf ma def sax ay daaj. di leen jaajëfal bu baax a baax di lim coordonnatrice bi kese bi nga xam ne ni moo nekk ci fans club bu mag bi muy Kewe Sène moom laa jaajëfal su ma ko waxee dafa mel ni wax naa ñëpp di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi may suivre à travers réseaux sociaux yi. di ma message te du ma ko mën a tontu maa ngi leen di jégalu bu baax a baax aussi di leen jaajëfal di leen wax ngeen xaar lu yéema mi ngi ñëw. merci léegi. même su ma doon bëggaan ni ma la jox mënu ma ko jox keneen te ñu ne la baal ma gisal sama njëkk gisuma keneen tooñ la ne la baal ma nga ne moo du dee
pourtant mbëggeel la xol bi ki ci nekk xam nga ni yow la dama soxla nga baal ma nit ñi bari bari yow rek laa ci xool yi te yaa ngi sama xol dem nga bàyyi ma moom tax di jooy ndax yaa ma xamal loo même su ma doon bëggaat li ma la jox mënu ma ko jox keneen tooñ la ne la baal ma yeesal sama njëggal gisuma keneen xale bi ne baal ma gone gi ne baal ma xale bi ne baal ma gone gi ne baal ma xam naa ni man la mu walbatiku sugu toog ne la baal ma bëgguma nga baal ma def ma sa coonte nga nekk sama jaaga la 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 lee xamal ni yow la nga mën ne xool bi yaa ci ne man de moo naa ba lay waaja woon ginnaaw bul ma sori di ma wéetal man yow laa miin xale bi jaram nga ma guddi yee bëccëg yaa ngi niroo ci ma même su ma doon bëggaat li ma la jox mënu ma ko jox keneen tooñ la ne la baal ma yeesal sama njëggal gisuma keneen xale bi ne baal ma gone gi ne baal ma xale bi ne baal ma gone gi ne baal ma bëgguma la bu baax dama la bëgg bala xaw ma loo ma def noonu tooñ la ne la baal ma nga ni mu nekk wax ma loo ma def wax ma loo ma def xale bi ne baal ma xale bi ne baal ma gone gi ne baal ma gone gi ne baal xale bi ne baal ma xale bi ne baal ma gone gi ne baal ma Merci beaucoup Baïma, c'était notre invité du jour. Merci également. On souhaite un joyeux anniversaire. Ñi ngi koy ñaanal gudd fan bu baax a baax Paul Ndong. Paul Ndong c'est son anniversaire aujourd'hui, c'est de la part de sa femme Agnès. Agnès nag sa jabar ji nee na kontaan na ci yow lool et puis mi ngi lay bëggee bu baax di la ñaanal gudd fan santé prospérité longue vie et puis beaucoup d'argent ak réussite ci li ngeen nekk di ñaan nag suñu borom bàyyi leen ngeen voilà saxal diggante bi diggante Agnès ak ki nga xam ne moo di Paul Ndong qui est son anniversaire aujourd'hui. Happy birthday frère. On te souhaite une longue vie et puis enjoyal sa days tey sa bés la voilà dundal sa dundu voilà neexal sa birthday jaajëfatee Paul Ndong. Ça c'est le mari de Agnès qui souhaite un joyeux anniversaire à son mari ñu ngi koy béggee bu baax a baax a baax. Aca mat na sa qu'on se donne rendez-vous inchallah lundi ci beneen numéro wu 9-11. On vous laisse en compagnie des programmes